l'islam muy siraatal mustaqim doo ca tënkoo ka cay dattek lépp muy muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yàlla digal jaami nag ne leen képp ku jóg ne yaa ngay ñëw ci nun gannaaw ba ma gëmee ca muy dëgg ca nga ragal yàlla tënkul ci sunna su rasulillahi alayhi salaatu wa salaam ni ko cheikhul xadim diglee taxasimoo bi sunnati yaquduna lil jannati benn bi mooy sëriñ bi ñëw na ci baaxi saa borom wàcc ci ëtt Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla def ne amul kenn ku mun a am ci moom dara soloog da nga nangul Moustapha li yàlla def ci moom muy xayru xalqillaahi di afdalu xalq nekk jëmm joo xam ne kuñ bind Moustapha tax mooy seydil waraa sëriñ bi wax ko lu leer jëfee ko lu leer wa huwa akmalul waraa xalxan wa xulqan daara nabil Moustapha moomu nga war a sàkk ko xam mooy kan te nangu ko nangul ko nangu gi mooy lan moom mi gën ci gëneel ya gënal la sa bopp gënal la sa ndey gënal la sa baay gënal la sa réew gënal la sa alal gënal la lépp ngir moo fi neer yàlla ca moo jiitu ca ku ko jàpp yàlla ku jaayanteeg moom jaayanteeg yàlla inna alladina yubayiwanaka innama yubayiwana allah kon ku jàpp rasulillah jàpp nga yàlla ca kon munoo jëlteel dara sa digganteeg yàlla ku dul muhammadu rasulillah ngir doo ko jàppee yàlla jàpp na la moo tax munoo am loo am munoo gis looy gis lu war a tax ba dara jiitu ci sa xol bëgg gi nga war a bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax cheikhul xadim ba mu jógee moom it dara yitteelu ko lu dut Moustapha mi nga xam ne mooy dattug lépp lu baax ma bëgg ko ba xol ba fees dell ba rembet ba mel ni fulku marchon lu cooke loo xam ne tey ci ndab doo ko sottee ba mu fees ba rembet doo doon jël ab toq sax di ko ca sotti munu koo naanate ngir fees na wa huba xayru xalqi fi tamaadi wa huba ali wa sahbi jamir summa tahuba kulli muslimin mutiix bëgg gëgu cheikhul xadim bëgg rasulillah nagul ko lépp nagulu ko dal ci diina lum na kenn nangut mu dal la nangul lislaam lu kenn nangut mu dal ko moo tax yàlla yëkkati diina ji teg ko ci loxoom bim dikkee nam ko defee lu leer la dafa jël léppam jox rasulillahi seereel ko cofeelam ba jël léppam jox ko taam cheikh Mouhamadoul Moustapha rasulillahi la ko tuddee taa la ca topp cheikh Mouhamadoul Fadilullahi rasulillah la ko tuddee ka ca topp cheikh Mouhamadoul Amin rasulillahi la ko topp ka ca topp cheikh Mouhamadoul Bachir rasulillah la ko tuddee koo xam ne lu mu am jox na ko rasulillahi kon wane ne jox na léppam Mouhamadou rasulillahi teg ca liggéeyam tàmbalee ci yéeneem teg ci xam-xamam teg ci kertanam jox ko léppam ba yàlla def yonent bi nangul ko léppam mu jublu ca ànd ak Moustapha wuuti ki taxoon mu liggéeyal rasulillahi ngir doxin wa mooy gannaaw mbëggeel gi ku bëgg a am dara bëgg a tekki dara ci muhammadu rasulillahi da ngay liggéeyal Moustapha mooy xidmatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam koo dégg ne am na dara koo xam ne tekki na dara koo xam ne nekk na dara ci yàlla dafa fekk mu bëgg muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk mu liggéeyal Moustapha ba am ngërëm rasulillahi ñu soog koo ñaak yóbbu ko ci ki nga xam ne mooy borom ndab la muy yàlla subhaanahu wa taala mu defal la nag la nga xam ne moom la yéene par rapport ak sa ngëm ak sa jom ak sa engagé ak sa jaayante lii rek la Cheikhul Khadim def yoon wi tamit diina rek la sëñ Tuubaa sosul dara dafa sof fa yàlla nekk ak la yàlla wax ci la nekk
iman islaam ihsaan. la nga xam ne nag jamono dem na seytaane nu mu gën a yàgg di am doole, nit ñi nuñ gën a màggee déwé di ak fàtte dal leen ba mun nañ woyofal diina ca dara du ko jar ngir ku woyofal diina toskare. saa borom bëgg a gën a duunal gën a yaatal ci xol yi gën a jimal na bil Moustapha gën a wanewaat lislaam ne moo wóor ca du xewwi ba addunay tukki mu andi jëmm joo xam ne gëm yàlla sopp rasulillahi nangul rasulillahi nangu lu ko dal ci diine lu kenn nangu mu dal ko mooy cheikhul xadim xadimal Moustapha. jël léppam teg ko ci la yonent bi bëgg. yonent bi xam ngeen ne araf mënu koon a bind nabi lu mii la loolu tubaab di wax analphabète doo bindoon turam sax ne ko maa ngaan jibril xamul fu mu m bi tàmbalee xamul fu dee bu jibril tàmbalee. kon kooku am na leneen lu dul téere lu ca nekk lu ñuy jàng mooy la yàlla def ci moom loo xam ne mu ngi jógee suñu borom bal ci dënnam bal ci xelam bal ci jëfam mooy wane maarifa loolu jagleeg yàlla. loolee li sëñ Tuubaa tamit ñëw Yàlla jagleel ko ne ko daara ji amut daa ne yonent bi defee woon ca Makka defoon ko ci Medinatul Munawwara ñëw yeggalee ko foofee ci Medina fu mu soonu borom barrière or bi yow it defal noonee rek nag moo ari li nga xam ne nit ñaa ngi koy gis jàpp ne dañ ko créé dañ ko sosu ko daf ko sof Udaybiya mooy bërëb bi nga xam ne ba saaba yi jógee Makka Medina di jëm Makka ca yegguñ dañoo am lu jiitu luñ def jaay teg yi rasulilaay ne ko jox nañ la sun bopp adduna ak àllaaxira loo ñu digal ñu def loo ñu tere ñu bàyyi. waaye la waraloon nag jaayante googee waxuma jënd mooy paqueti sukkar juróom fukk doo joxee juróom fukk jox la paquet waaye benn paquet lañ lay jox. jaayante mooy loo xam ne mënoo ko ñàkk ca amoo ko ca amoo njëgam as la nga am lu tuut nga joxe ko yërmande yàlla fekk la fa jox la lu rëy loo xam ne mënoo ko. saaba yi dañoo bëggoon wóor ne ëllëg duñ ñëwee dinañ dugg àjjana. yonent bi walla ne moom ak àjjana ñoo bokk borom mu yàlla ne ko waxal saaba yi ne leen du nekkee ni mun nañ jaayante ke yow rasulillahi alayhi salaatu wassalaam ca yàlla rekk tax ñu jóg di jiyaat di xeex boo xam ne dañuy jamante paaka fa yàqtaloo na wa yuqtaloo na ñu ne di jam paaka ñuy dee ca yëkkati diina tax ñuy dee du ëllëgee na ma koy waxoon ci bu lu jee ci alquran képp ku jëfee lii na xam ne mooy li gën a màgg lu di mën a defanteeg man mooy bayatu ridwaan mooy jaayante moom la tubaab olof tuddee ak jébbalu sëriñ bi delloo soit la woon te Muhammadu Rasulillahi. lii ngay gis taalibe yi def di màggal doomu aadama ñuy joxe loxo di ko fóon wala di ci tekki màggal doomu aadama la tax ñuy màggal doomu aadama lu leer la lu wér la saa borom moo waxal boppam wala xadd karam naa bani aadama wala amalnaahum fi lbarri walbahri wa rasharnaa min altayibaati wa faddalnaahum ala kasira min xalaqnaa tabdilan dara fa man yàlla amul lu gën ak ngëneel lu ma gënal doomu aadama la race adamique. moom xamoon na ne ëllëg kii xettali jaam yi dina ko andi ci melokaani nit munu ko andi ci melokaani jaan munu ko andi ci melokaani gaynde pour mun a wax transmettre avec fidélité et sincérité la nga xam ne moom la bëgg moom yàlla mu war a dal bal ci dënn yonent bi mu wax ko doomu aadama yi ñuy jëriñu muy di saam. kon mënutoon a wàccee Moustapha lu ci melokaani ban muy enveloppe adamique ci melokaani aadama kon teral na doomu aadama tedd nga doomu aadama am na ki gër jaral teraanga yi mu wàccee ko ci melokaani doomu aadama ci leelokaan googu la andi Muhammadu Rasulillah ci melokaan googu la Muhammadul Mbakki yu bàyyi Cheikh Saliou. kon màggal doomu aadama mooy màggal yàlla gis nañ ku ñàkk sujjóot ci alquran ñu alak ko waaye xamoo ko sujjóot ñu alak ko seytaane rajim doy na ci tegtal. kon sëñ bi sosul dara dafa sof. Cheikh Abdoulaye nee na yoon war rasulillahi alayhi salaam jaaroo rek la jaar dafa mel yoon wi dafa far fay ma ka jëkk ba buum ñax mi ñëw leen ku bëgg a jëm ci yàlla waxul ne ku bëgg a jaamu yàlla rek de déedéet jëm ci yàlla mooy tekki ci yàlla. rabbi ashaabaka bil himma wala turabin bi dars faqat
Sëriñ Tuubaa delloo suwaat tamit yoon wa nga xam ne dañ lay yar, yoon woo xam ne dañ lay jàngal, yoon woo xam dañuy wulli sa xol génne ci dara ëdduna yóbbu ko. sëñ bi nee na noon yi tànk ab taalibe kuy woote woo yàlla wala ku mën a doon ca bëgg am dara ci yàlla faw nga xeex ko laata ngay mën a am benn jéego ci yàlla. nafs, dunia, hawa, seytaan, noot sa bakkan, dëddu àdduna, bàyyi puukare ca gon gannaaw ki nga xam ne yàlla da ko alak muy seytaane. mooy ñeenti ma di nga xam ne taa ko daanoo ko mënoo ko dem mooy dattu yoonu Sëriñ Tuubaa. yàlla defal ko lépp nag lim koy yéene ba mat ba jeexal. ku dut yàlla xamul ku mooy si ndab la fu mu toll. ya jooji lil jawaadu maa laa yanfadu wa kullu maxluqin si waaye yanfadu. kon li ko yàlla jox kenn xamul lu mu toll. ndab loolee ko yàlla duyal nag ba mu fees dell ba palax dara ci adduna du tax mu wàcc ci. lay tuur bay palax képp moo ñu nanal tawfiixi ak xew li nga gis ñi ko gëm ca bëggu ko doyloo ko saa borom di leen di dimbale. ndimbal googu nag yàlla da ko fàggoon dimb nasru minallahi wa fatul xaribun wa bashirul muminin waaye tegaat ci leen la war a tax suñ xel dal suñ jot rafet wa kaana haqqan alaynaa nasrul muminin. loolee doo ko bëgg a xam feeñ na ci Cheikhul Khadim payub Serigne Touba, feeñ na ci muriti xoolal ni ñu mel, xoolal ni ñu xëre ci yaakaar tey uut ba am ba def ko ci diinal islam. waaye nag fay nga tamit ñëw na. Cheikh Abdoulaye nee na lu waaye am mun koo def ngir yàlla foo dem gis ko la ko defal ngir yàlla. sëñ Touba yàlla fay na ko, yàlla fay na Xaadimul Moustapha bal la ci taalibe yi ko gëm ca muy dëgg. mu ngi màggal gi wér na ko mosoo gis ci àdduna juróom-ñaar ñeenti million doomu aadama daje di màggal yàlla di jàng alquran di tagg rasulillah alayhi salaatu wasalaam di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy di réel ay gëléem di réel ay nag di réel ay téeméeri ganaar di la jox nga dem ba sant ba wër ca dara rawalu la ca. foo dem fu ne di nga fecc, dëkk foo dugg di nga fay, loo lekk di nga ko naan. loolu nag xewul Tuuba da ngay ñëw ñu teeru la muuñ teral la jox la li war ca loolu yëpp coono doo ko ci am ngir lépp yi sëriñ bi teraanga la za nafsin bi la dara. chef de daal nee na yàllaa ko dëpp kartan ba du nekkee ne am nga tawfiix bëgg ko nangul li yàlla def ci moom looloo yombul nag. jullit yi dafa am loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel. gëm yàlla baax na lool, jaamu yàlla baax na lool, dara gënu ko, waaye am na lu leen gën ñoom ñaar mooy lu yàlla dogal mu neex la. nangu dogal yàlla nag moo yombut ci jullit moo tax kenn ku ne yaa nga bëgg loo gis wala nga bëgg ko nga jàpp ne foog mu gën. déedéet la yàlla teg la ko ne moo gën. Serigne Touba gën ku yàlla am. Serigne Touba ku yàlla bind ci baaxi Seydil Wara Muhammadu Rasulullahi moo la gën séenoo pëndëb tànkam ak koo mën a doon ak loo mën a doon ngir moo nangul yàlla lu ko kenn nanguwut li ko dal lu kenn nanguwut mu nangu mu dal ko ci lislaam fa ko yàlla jaarale fa kenn ku liggéeyal Rasulillahi. moo tax ku dul Muhammadu Rasulullah doxoo diggante mook yàlla baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati wa rasul. kon bul ne maa wax sëriñ bee ko wax. sëriñ baa ngoog bésub cant baa ngoog ñëw leen santale ko ki ko teral ca mu gëm ko ca nangul ko muy allah wahidun ahad. ci lan ci doxin ni bëgg Moustapha, liggéeyal Moustapha, topp Moustapha, bégee Moustapha, xidmatu rasulillahi ci mat u rasul ci salaatu ala nabi. yéen ñi ñëw na ànd ci loolu di ko santale yàlla mu teral leen bam lam teeroo teggi ànd ci ak teggin ak i worma nga am loo xam ne fii ci teranga ba ngay jógee sa kër bàyyee ko dépense te doo delloo amoo ko. màggal gaa ngi nii weddi gis bokku ci loo xam ne ñu ngi koy def téeméeri at foo mën a toll gis ko loolu du werante nga amul feneen. fii kenn du fi dikk di cotiser pour ndékki wala añ wala reer da ngay dikk ñu teral la. waaw sama mbokk yi sant Fall mun nañ koo def lool waaye fonk nañ ko tamit gaa yi sant Cuun ak Mbeng ak Jeng duñ dikkee ci bernde yi macha allah dañ ci barkeelu tey ñu ngi cay barkeelu wax nañ dëgg waaye man it maa ngi koy def
kon nag alhamdulillahi rabbil alamin rek a ñu war képp ku bëgg dara ci njëriñi duniya ak njëriñi àllaaxira saa borom dajale na ko teg ko suma loxo wa man araada ala xayri fikkinte yi daaray ni fal yàllus bi ya sëñ Tuubaa ko wax kuy uti ngëneel àdduna ci uti ngëneel àllaaxira saa borom moo ko dajale tegu ko ci loxo kenn ku doon ka doon liggéeyal Moustapha di jaar dëggal yàlla nagul yàlla jaamu yàlla lu ko kin jigalut ba yàlla fay ko lii mu fay kon kuy uti lu baax laggal dawal ànd ak bu fa jarul xelu jarul réflexion sëñ bee Xaadim Moustapha lii leer lii wóor lii lee am njëriñ te ña daw ba mos si ba mu saf duñ ko yàbbi sëñ Tubaay sëñ bi yannu yàlla boo leen defal tawfiix ba boo leen ci li nga xam ne moo ko ñaanal boppam yàlla dëhën ñu ca loola ji ku ànd ak moom saabaram defalata saadatu daayira moo ko bind wahab li kulli man taxalaqa biya saadatan daaimatan ya rabbiya mu ngi ca Taysir Asir asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokkub jullit di seen mbokkub taalibe sëriñ Murid Ñang taalibe sëriñ Saaliw Mbàkke borom Gotak Mbuur borom Xabban borom Njurul fii ci Touba ci kër Serigne Saliou moo leen doon nuyu di leen siyaar di leen ndokkel di leen baalu àq ci leen baale baax cey sàkku ci yéen ñaan ca di leen ñaanal yal nañu taseeg tawfiiqu Seexul Xadim yal nañu seey ci Seexul Xadim nam seey ci Muhammadu Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi safoo Baol Média Production ñu àndoon nag Serigne Murid Ñang taalibe Serigne Saliou Mbacké kaddu gi doon bayoo ko fii ci kër Serigne Saliou Mbacké mu nekk taalibe Serigne Saliou boo xamante ne ni macha allah li mu yëkkati ci kaddu doy na te bépp murid bu ko taatan rek mën cee jëriñu ñu di ko ñaanal bu baax yàlla suñu borom gën koo dëgëral gën koo defal tawfeex ci barkeb Cheikhul Khadim ba lépp lu mu namm liggéeyal Cheikhul Khadim mu defe ko ni mu ko soobee te mu ànd ak ngërëm ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax di leen jox di daje rek incha allah ni la ñu ko fas yéenee ànd ak yéen ba màggal gi jeex jërë ngeen jëf.